Franchement parler, c'est vrai que je suis jeune, je n'ai que 22 ans, mais ben frère moo tax ma xam si affaire sunna waaw parce que man c'est vrai que je suis née dans une famille boo xamante ni ñëpp ay murid lañ début bi ba may voilé wu c'était pas facile parce que dañ ma doon ridiculiser di wax ni que dama commencé di meere pourquoi nga nekk xale amagoo sax 20 ans ngay muuru di def ay affaire pourquoi nii pourquoi naa c'était pas facile j'étais élève ma doon jàngi sama waa classe aussi pareil yow nga war a sol yi nga war a sol xam nga nekk fii naa da ngay muuru j'avais débuté ci 2 voiles bu noir ak bu blanc du ma ko mës a fàtte c'était à cause d'un frère koo xamante ni moo ma doon incité ci lu bëri naan ma que jigéen dafa war a muuru jigéen dafa war a sol lu yiw depuis 2019 ba tey maa ngi di ci gëstu aussi lu bëri ku ma gis nga xamante ni que da ngay suivre même yoon que man damay rapproché wu ci yow pour que ma gën a xam lu bëri même si fi ma dëkk c'est pas facile ci man parce que ñi ma wër ñëpp ay tarixa la ñu gëm donc su may wax sax duñ ma déglu mais n'empêche su ma leen déggee ñu wax yenn wax yi dama leen wax ni que li ngeen wax ni que du noonu lu ma ci mën dama ko ciy def mais genre dañ naa ma yow toppal ñi nga topp rek yow dangaa dem ba fi mu ne nii respecté woo kenn te dangay topp ñi nga xam dañuy saaga suñu sëriñ yi affaire yooyu xale bu ndaw nga bëgg a tardé sa bopp affaire yooyu noonu ma leen wax d'accord bu fekkee ni que yéen loolu ngeen gis man garaawul man li ma gëm naa ko ba pare kenn mënu ma ci jëlee bu ñuy wax ay màggali ay affaire yooyu noonu man je reste chez moi duma dem fenn xam nga maa ngi jàpp maa ngi julli gaw ma benn sëriñ genre li ma war boog maa ngi koy def même si yombul parce que dañ lay wax genre dañ lay inciter à ce que nga def loo xamante ni comme si korité bi dañoo waroon wari si vendredi bi mais dañoo ne carrément non parce que sëriñ bu mag bi wax na ko gisul weer ñun dañuy waraat samedi donc j'étais obligée à ce que ma bañ a woor mais aussi duma lekk aussi duma lekk korité wu ma donc damay xaar ñeneen parce que fi ma nekk la plupart est dominé par les tarixa muy sama côté papa muy sama côté yaay. yow war nga waaye lekk ko quoi. waaw lekk ma juste dama doon naan rek dama doon naan ak waaw mooy loolu mais wari quand même sama xol. da ngay làqatu dem ci benn ibs. mu ñëw rek boo amee salaire mu jeex fi mu toll nii del yem ci ndox mi rek ak miskit bu baax a baax boo amee salaire mu jeex. waaw dëgg yàlla mais nag c'est pas facile nag de suivre la sunna du prophète c'est pas facile du tout franchement surtout en étant jeune yow tu n'es pas libre si benn côté parce que yow dañ laa yor déjà xam nga bëgg a ñëw naan la non yéen li ngeen nekk du dëgg parce que nii naa dañ la naan yow buñ arrêté suñu poche yow dootoo lekk tu te permets nga naan ay lii ak lii du dëgg ak lii ak lii tu vois donc dafay metti d'une part mais yow sa gëm nga ko man li ma gëm naa ko kenn mënu ma si jëlee même si c'est à cause d'un frère ñu naa ma yow kooku da ngeen dof fii ñaar wéroo leen mais ñun man xam naa ni que man wér naa te moom aussi je sais que ni wér na parce que li muy suivre mooy liy dëgg même si famille wam aussi ay yaayam man mi sama yaay parfois danaa ma yow dangaa feebar di ma si wax ay wax yoo xam man sama boobu du ma neex mais damay xam ni que man li ma nekk moom mooy dëgg parce que yoonu yàlla yombul boo gisee lu yomb rek par exemple dangay xam ne lii dafa war a metti quoi jaamu yàlla mais pas que ñoom niñ koy jaaralee ci sëriñ yi xam nga di dem di takk ay téere man damay toog fii sama yaay daf ma yëkkati di ma jox ay sangaay affaire yooyu ma ne ko man de garaaw bàyyi rek may julli su ma jullee peut-être yàlla dina def lu gën mu ne ma man dootuma defati sama dara si yow comme yow chaque fois su ma demee wutali la doo ñëw doo sangu ma ne ko man moom mère bàyyi rek yaa ma gën a xam foofu laa koy bàyyi ba affaire yi yàqu wallahi azim du ma takk téere loolu yëpp gëmuma ci dara dañ may wax ni que yow li lay jàpp doo ko xam soo feebaree da ngay dee man leen waa d'accord dafa fekk ni que sama jour dee dafa jot mais li may gëm moom man gëm naa ko à chaque fois nag je suis vos live damay nekk di partager ay vidéo mais même si duñ ma déglu mais lu ma gis loo xamante ne ni mën na leen a teg man si yoon bi ma nekk dama leen koy yónnee aussi li yonent bi jàngale donte nag jàngaluñ ma alxuraan lu bëri mais maa ngi koy jàngal sama bopp parce que jàng naa français maa ngi koy jàngal sama bopp maa ngi gëstu aussi si lépp di jéem a améliorer wu si sama solin si sama lépp pour gën a parfaire sama bopp si lu jëm si yàlla ak yonent bi. yàlla la yàlla jàppale del suivre live rek dégg nga. del suivre live et puis mbokk yi nekk ci club house bi jox leen ko lien bi léeg-léeg kuy dugg di participer ci njàng professeur ci njàng bi quoi.
waaw bu duggee club house moom boo duggee club house li ma lay dénk. voilà plateforme club house. li ma lay dénk waaw boo demee club house boo fa demee moom façon jàng boo bëgg da nga ko fekk. loolu rek laa lay dénk. soo ko defee moom incha allah di la moytandiku loo ngay jàng alxuraan sa bopp alxuraan kenn du ko jàng sax dañ la koy jàngal. day continuer aussi di suivre naa fi. ñu fiy jàng boo boolee yooyu yëpp bu soobee. Sénégal moom dañoo nekk dëkk boo xamante ne bii nii boo jullit amoo problème waaw Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne boo jullit amoo problème waaye problème boo toppee sunna rek ñu bàyyi la moom dafa loo neex ñoom da ngay nekk libre waaye boo toppee sunna rek nga am problème ak say parents. am na solo. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.